Nouveau marié, borom le 21. Khaja, taku souf doko fi def. Fi boy taki jabar nit dañ koy yek. Fi nit ñi mo mo len. Da ngay taki jabar diko neub ma koy siwel sénégalais yek ko. Waxal, da bu rapil. Nouveau marié, borom le 21. Khaja, taku souf doko fi def. Fi boy taki jabar nit dañ koy yek. Fi nit ñi mo mo len. Da ngay taki jabar diko neub ma koy siwel sénégalais yek ko. Waxal, da bu rapil.